asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina muhammadin ibni abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Bismillahi fi awwalihi wa aaxiri. suñ mbokk jullit ñi, tey ñu ñëwaat ci benn askar bu amaat solo loolu. askar yëpp am solo tamit, askar yëpp am solo ndax yeneen lu mu wax rek am na solo loolu. te rawatina nag jamono yi ñu nekk na xam ne soyaatiin yi dañoo bari loolu te yàlla moo leen may ñoom ñi ñuy gis te ñun ñu leen mën a gis. wallahu alam. kon askar bii nii ndax ni Abu Daawud moo ko solo, yeneen bi wax ko, bis boo ko maîtriser ba dégg ko, insha allahu yàlla di mën na la dimbali ba pexe seytaane yi yàlla mën na la dimbali ba du yegsi ci yow. te ñoom yàlla moo leen may pouvoir, dañoo am doole loolu, yàlla leen ko may. moom nag sooy dugg ci sa kër na koy wax, waaye bu ne tamit man awma kër rek su may dugg kon duma ko wax. kon danay jàpp ni fépp fooy dugg wala kër boo munti dugg wax ko. mooy bismillahi walaj naa wa bismillahi xaraj naa ala rabbina tawakkal naa. bismillahi walaj naa mooy ci turu yàlla ci lay duggee. wa bismillahi xaraj naa ak tamit ci turu yàlla ci lay génnee. wa ala rabbina tawakkal naa te tamit ci yàlla moom lay placer sama confiance, mooy sama ngëm ci yàlla laa ko wékk. teg na ci tamit après na nuyoo, ndax nuyoo tamit lu am solo la, donte sunna la, nuyoo sunna la mais fay bi mooy farata. nuyoo sunna la, fay bi mooy farata. mooy nit su nekk nuyu na te man fay moo ko, baakaar bi ci man la jëm si. kon de leen fay nuyoo mbokk yi. Abu Daawud moo ko solo, lu am solo la, nañ ko jàng te jéem a méditer tamit loo xam ne ci boppam xadiis yi moom lay wax wala askar yi. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. jërë ngeen jëf.